xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221HD. kii di Amadou Ba daa ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee la nouvelle responsabilité ginnaaw bañ tegee woon loxo doomam bi ñu dippee Ibrahima Ba kookee dafa obligé daal di fay lu tolloog 550 millions de francs CFA te loolee moom moo sabab démb ñu daal di may akub liberté provisoire doomam boobee di Ibrahima Ba mu dem soog a daal di ñibbi coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne kii di Ibrahima Ba ci coow li nga xam ne moom la ñuy toppee kii di Amadou Sall di doomu président Macky Sall dañ ko cee daal di topp moom itamit jëmale ko ci benn coow luubalu suuf bi nga xam ne moom ak Amadou Sall di doomu président Macky Sall ñoom ñoo ko fi amaloon ginnaaw bu fi président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi. ci coow loolee tamit teguwaale woon nañ loxo sëfooru Ibrahima Ba bi nga xam ne tey uyoo ci turu Cheikh Tidiane Seck ñoom ñaar nag ginnaaw bañ leen auditionné dans le fond jëmale ko seen dossier boobee nga xam ne dañ ko seq ak kii di Amadou Sall di doomu président Macky Sall te kookee convocation yi ñu daal di amal ci jëmmam yëpp da koo daal di neenal ginnaaw bañ leen auditionné le 4 ak le 5 décembre bi ñu génn dans le fond jëmale ko ci coow loolee avocat yi nga xam ne maître Babacar Wane moom moo leen di daal di jiite dañoo dugaloon akub demande de liberté provisoire jëmale ko si jëmm kookee di Ibrahima Ba ak Cheikh Tidiane Seck di sëfëram li ni mel nag avocat yi bañ koy daal di amal dañ cee boole akub caution boo xam ne kii di Amadou Ba moom moo ko daal di dugal te muy ancien ministre de la République ci régime président Macky Sall te kookee daal dinay jël lu tolloog 550 millions de francs CFA daal di koy teg ci table bi te li ni mel moom moo sabab ñu nangoo daal di may kookee di Ibrahima Ba doomam akub liberté provisoire ak kii di Cheikh Tidiane Seck di sëfëram. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.